loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax aywa kii dafay laajte ndax xadiisu allahumma laka sumtu wa bika amantu bi nga xamante ne moom la ñuy faral di wax si weeru koor gi saa suñuy dog ndax xadis boobu ndax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi koo am déet. xadis boobu xadis bu siiw la ñu bari si nit ñi moom la ñuy faral di wax saa suñuy dog waaye nag jógewul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis boobu xadis bu daif la bàyyi ko wul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wérul ndax xadis boobu amul seen de transition ba si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te amul ci benn téere ahadis yu wér yi boo koy fekk boroom xam-xamu xadis yi dañ ko jam ne xadis bi nekkul xadis bu wér ndax bàyyee ko wul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bi nga xamante ne moo nekk xadis bu wér muy xadis bi nga xamante ne kenn naataabiwu ko si ak wéram ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan ñaan saa su daan dog muy ñaan gi mooy bëgg a wax muy zahaba zamau wabtaratil uruqu wa thabata al ajru insha allah ñaan gi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax waaye nag allahumma laka sumtu wa bika amantu bii nekkul xadis bu wér bu fekkee nag jëmmi maanaa bi am na njëriñ ndax boo xoolee ñaan gi lépp am na njëriñ mais nag jógewul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee nag da nga kaa jubloo ak ñaan kese te fasoo si ne si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee loolu ma fii muskila waaye nag bu fekkee dañ see fas ne si lii si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko dafay nekk loo xamante ne maanaam lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye nekkul xadis boo xamante ne xadis bu wér la nekkul xadis boo xam ne xadis bu wér la xadis bu wér bi daal mooy ñaan gi ma waxoon léegi muy zahaba zamau wabtaratil uruqu wa thabata al ajru insha allah xadis bii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax saa su daan dog waaye nag xadis bee maanaam dañ kaa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi si xel bu baax aywa. waaw moom day fatwaa di maanaam moom moo nekk ab mufti nii ba toog naan day fatwaa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun léegi nag bu leen jàpp ne dama koy tontantu ma moom xalaatuma ko sax waaye li daa am lu ma bëgg a leer rek li tax jamono ji daal di yàqu li tax léegi teere xam-xam daal di yàqu li tax léegi nga ñemee gis ku jàngu dara koo xam ne xamut xaala wala kasiran ñemee taxaw ci diine nan day wax mooy lu mel nii léegi nag li ñuy wax naan wahabi yi di yàq gi ñu yàq diine ji ñu ëpp ci wahabi yi law du ñëpp ndax ñëpp bokkuñu yem am na ci ñoo xam ne boo taxuñ may wax waaye li ëpp majorité ci yéen li ëpp ci ni ngeen yàqee terrain bi mooy lu mel nii kii naan mufti la naan day fatwa ci lislaam kii moo fi créé woon ab sanad moom moo fi créé woon sanad bi wax ne alimam Barbahari moom moo nettali jële ci alimam Ahmad ibn Hanbal alimam Barbahari moo nettali ci Bukhari nettali ci Ahmad nettali ci Shafii nettali ci Malik nettali ci Nafi nettali ci Abdullah ibn Umar nettali ci Waddaax mi nga xam ne wax dëgg yàlla moom ci 200 nangam la faatu Waddaax nettali ci Ibn Abbas ma jël ci salaam kii moo fi créé woon sanad boobu kii mooy fatwa nii kii nga xam ne boo ko bindaloon aw turam mënu koo liir kii mooy fatwa léegi nag loolu li ci bëgg a teg mooy bu fekkee kii te maanaam te njëkkoon na koo def kii moo njëkkoon a toog naan day fatwa ci di maanaam day tafsir léegi day fatwa ci xadis fatwa wut boo ko déggee da ngay fekk day fatwa ci ay masala fiq déedéet xam nga ci lu muy fatwa ci ilmul xadis bi xadis wér naam wéru ci lay fatwa maanaam kii moo fi defoon yëfi jubadeem yooyu noonu ñi laaj ko ne ko lan moo tax nga def ko mu dem jëfandikoo intelligence artificielle IA la jëfandikoo jël ku nduróog moom daan ne ay seex lañ seexam boobu moo ko def wëlbatiku di xas seexam boobu kooku muy tuddee ab seex te moom moo jëfandikoo intelligence artificielle ak zaka al istinai li jëfandikoo kii may fatwa yow nga xam ne yow juboo xamoo ak liif day tëddam day taxaw xamoo ko xamme woo taatoo bi ci diine xamoo ko maanaam firigu iji ci lislaam naan da ngay fatwa c'est ça lii moo tax ñoom si dinaar jóge ci rapport bi rek ñëw dugg di tàmbale fatwa naan dañuy daaw yow jàngagoo xamagoo ak liif fanaanu ci sa bopp bi nga dañ daxa def li ci moo tax faaw ñu leer leen maanaam ñii ni ñu sorek salafu saalih dafa ëpp nañ dellu ci salafu saalih nañ jël exemple rek al Izz ibn Abdissalaam nga xam ne xëy na bokk sa saalih waaye ci borom xaw mi njëkk yi la bokkoon al Izz ibn Abdissalaam qissa bi mbokk yi al imaamu Subki moo koy nettali ci tabaqaatu shafiiyati al kubra rahmatullahi alayhi Izz ibn Abdissalaam Subki mi ngi nettali ne dafa am benn waaye boo xam ne dafa mës a ñëw
daa di laaj al Izz ibn Abdissalaam benn mbir al Izz ibn Abdissalaam daa di koy tontu bi mu ko tontee pare daa di wëlbatiku Izz ibn Abdissalaam daa di gis ne dafa juum ci li mu ko tontu maanaam waaja dafa ñëwoon Misra ci Qaahira daa di dajeek Izz ibn Abdissalaam Izz ibn Abdissalaam mu laaj ko ci diine tontu ko waaja génn dem Izz ibn Abdissalaam xamul fan la dëkk al Izz ibn Abdissalaam ginnaaw bi ci la gis ne daa juum ca tontu ba lan la Izz def daa génn wër waaji gis ko mu war am mbaamam dem ca marché ba di wër ci mbedd yi ana diw képp ku xom diw ko wax diw yow mi nga xam ne yaa laajoon al Izz ibn Abdissalaam masala sàngam mu tontu la dama juum bul ko jëfe ndeysaan gisul waaja ndax xamu ko loolu la ma ko yóbbee mooy ragal wax ci diine te moo ne al Izz ibn Abdissalaam boroom xam-xam la woon waaw bu fekkee al Izz ibn Abdissalaam moo ragal di juum ci diine ak di wax di fatwaa nit ci diine muy jàpp te du noona bu yowmal xiyaamee mu am ci lay diggante Boroom taala waaye sàkkantuma la koo xam ne firul ijji moom Babacar mii firul ijji ba pare muy fatwaa lii la moo ko waral responsable bu rëy ngeen ci am yéen ñi nga xam ni yéenay kilifa yi ngànk daaw du yéen ñëpp nag yéen ñëpp bokkul am na ci xam naa ci yéen ay benn xam naa ci ay benn ñoo xam wax dëgg yàlla ñi ngi taxaw di xeex ngir lii bañ a am ngir gone yi génn internet bi te dem jàngi te bàyyi ci diine ji ñuy wax di lapp te xàmme wuñ ci gànjekub joor waaye ñi ëpp ci yéen tàmbale ko ci saaxibu taqdis borom taqdisul ashxaas wàcc ba ci ñi bëri ci yéen lii yéene responsable bi yéen wax mu fàtte waxuma ñëpp nag am na ñu ci bokkut am na benn ñoo xam ne xam naa leen ñu xam ma bokkuñ ci loolu xeex nañ lii ba sonn waaye ñi ëpp ci yéen moo tax may wax ay siidi naar ak booy bi naan day fatwa c'est grave nan ngay royee salafu saalix te salafu saalix ñoom ñi nga xam ne suñ borom da leen dénkoon ab xam-xam ñoom ñoo ragaloon wax ci lislaam boo demee ci muqaddimatu tafsir ibni kathir ci bi muy ci muqaddimaam bi asar yam fa nettali xoolal rek asar yi mu nettali Ubaydillah ibni Umar day wax ne laqad adraktu fuqaha almadina wa innahum la yu'azzimuuna alqawla fi tafsir minhum Salim ibn Abdillah wal Qasim ibn Muhammad wa Sa'id ibn Musayyab wa Nafi' fuqahaa al-Madina idha qila man fi al-ilmi sab'atu abhurin Sa'id waxi mooy al-fuqahaa sab'a yi nekkoon Madina Ubaydullah ibn Umar nee na jamonoonte naag fuqahaa al-Madina yëpp waaye ñëpp dañoo ragaloon wax ci alquran ànd ak li ñu am xam-xam dañoo ragal wax ci alquran Salim ibn Abdillah Sa'id ibn Musayyab al-Qasim ibn Muhammad ak Nafi' Hisham ad-Dastawaa'i nee na damaa laaj Muhammad ibn Sirin ab laaya ci alquran mu ne ña ko xam demoon nañ ragalal suñu borom bi tabaaraka wa taala Ibrahim an-Naxa'i mi ngi netal nee na kaana asxaabuna yattaquuna at-tafsira wa yahaabuunahu samay sëriñ dañ daan ragal a wax ci alquran Ash-Sha'bi nee na amul jenn laaya ci alquran lu dul na laaj nañ ma ko waaye ma xam ne su may wax ci diine boobaa damaa taxaw di nettali maanaam di jàllale waxi yàlla nepp benn protocole boo xam ne damay jàllale waxi yàlla ci nit ñi loolu mooy tolloog ngay taxaw di wax ci diine loolu la ragal nga xam ne Ibnul Qayyim yaatal na ci lu bare am na lu mu ci wax sax ci i'laam muwaqqi'iina an rabbil aalamiin salafu saalix yow nga ne sax leer ba pare yow am ak ñeme suñu borom bi tabaaraka wa taala di wax ci loo xam ne xamoo ci gat dara xamoo ko ci yow toogoo sax di wax ci ay jàpp ak nag waaye yow ci ilmul xadiis wér ci ngay wax te yow yaa fi doon créer ay sanad créer nga fi sanad wëlbatiku créer fi ne da ngaa am seex te doob seex def fi njaaxum mu ne meng nit ñi sef sanad la yow nga créer intelligence artificielle ne kooku sab seex la moo ko def nga xam ne yow da ngaa boole ñàkk a xam ak ñàkk jub xamoo juboo toog nan da ngay fatwa kan mooy responsable bi la chaque ne responsable bi mooy ñi jiite daawa salafiya yéen ñëpp responsable bi te du Babacar mi donc am na ku ñu wax Seydinaar ñu bari la ñoo xam ne ci jàng lañ toll xàmmewuñ ak lii fa ko laam naan dañuy fatwa te moom mi doon def tafsir alquran xadis bi mu wax nag xam naa leerloon nañ ko dañ koy résumé rek wax maanaam lay tekki ne maanaam kii daa waroon na jàngi ci yëmbam mooy maanaam li may wax nag xëy na wata soof dañ jàpp ne day xaw a jot ak ananiya waaye déedéet maanaam ci wata soof bëgguñ di waxee lu mel nii waaye demee wut noonu da di ñii faw nga xamal nit ñi ñooy ñan ndax kii li muy ñàkk solo nguur si Babacar bi li muy ñàkk solo
am na ay tout tànk maanaam am na ay benn bootul am na kenn koo xam ne mi ngi koy déglu kenn boobu wax sax ñaaral bootul am na kenn ku koy déglu xadis bi mu wax ne xadis bi dañ koo soxla yonent bi alayhi salaam loolu nag du wax loolu mooy ne ak riir xadis bi wér la xadis la boo xam ne xadis allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu xadis la boo xam ne xadis bi wér la wax ji mu wax ne amul seen transition bu moom nga da ngaa war xadis bi mursal la waa xadis bi abi daawuda moo ko nettali boo demee ci sunan abi daawuda ci numéro 2358 xadis bi musaddad mooy nettali jëlee ci Husaym mu jëlee ci Husaym mu jëlee ci Muaaz ibn Zuhra donte moom daa wax ne balaghahu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kon da ngaa war ne xadis bi mursal la ibn abi Abdul Mubarak rotal na ko ci kitaabu zuhd ibn abi Shayba rotal na ko ci musannafam abi daawud rotal na ko ci marasilam Bayhaqi rotal na ko ci as-sunan al-kubra al-Baghawi rotal na ko ci sharh as-sunna waaye même ci yoon wi la jaaraat xadis bi borom xam-xam yi dañ ne mursal la ibnu sunni rotal na ko ci amal yawm wal layla mu jaar ci yoonu Sufyaan as-Sawri mu jëlee ci Husayn ibn Abdurrahman mu jëlee ci Muaaz ibn Zuhra mi nga xam ne moo ko irsaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Sa'd rotal na ko ci at-Tabaqaat xadis bi borom sanad bu wér a wér la amul kenn ku ñu jëm ci sanad bi xanaa yeneen yoon yam jaar waaye yoon wi nga xam ne moo ëpp ci yoon yi jaar moo amul kenn ku ñu jëm lan lañ wax ci sanad bi dañ ne sanad bi mursal la te mursal dañ koy jëfandikoo maanaam al-imam ibn Kathir day wax ne ñu bëri ci fuqaha yi dañuy jëfandikoo mursal kon xadis bi saxiix la ci inda man yaxtajuuna bil marasil ñaareel bi xadis bi daa ñëw ci fadailul a'mal dañ koy nangu xadis bi wér beneen bi xadis ba nga wax ne moom moo wér xadis boobu jëm daa am problème bii moo ko gën a wér sanad bi waaye ñàkk xam noonu da ngay wax ci lislaam allahu akbar adduna yàqu na bu ñëwee ba kii may fatwa nekk mufti abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur